dañu ko programmé bu yàgg xam nga le 27 bii sax dañu defoon commémoration anniversaire bu deewu Abdou Elinkine waaw jamono boobu c'était le 27 dernier la ñu soxla woon sax presse bi pour ñu waxtaan ci mbir moomu et surtout aussi ci li xew si la caay fële ak Djibi Dione ak li fa doon xew pour ñu dénoncer situation bi am surtout à Sindian. Alors def nañu benn programme bu ñuy def à Sila Thiaye jamono yële passé ñu delluwaat encore si Djibi Dione xam nga ñoom dañuy ciblé foo xam ne fu ñuy dóor nit ñi ba escanté leen ñu indiwaat ay nit indi ay télévision ay yi ñoo di braqué foofu dinaa dañu ñëw dimbale nit ñi fekk ñooñu lott nañu dàq nañu leen ñëpp ñu dem dans les frontières à travers les frontières ñu ñëw di def seen programme ñu ne dañuy bëgg a développer côté boobu réew mi mais développer kon noonu la ñu koy def village par village la ñuy développer noonu la ñuy def développement ah jóge ci ñu ne ay panneaux solaires la ñu fay def ak tracteur pendant que à Sindian dañu dévancé lépp génne panneau solaire génne téléviseur génne lal génne tout yëpp ñu génne ko foofu yóbbu ko population bi yëpp tasaaru dem ci frontières yi mais pourquoi c'est deux poids deux mesures ah ñu ne ñoom dañuy sécuriser zone boobu noonu la sécurisation ñu ñëw ñuy def yow ñi nga war a sécuriser sax ñoom nga nangu seen alal ñi nga war a sécuriser nga rey leen depuis quand la ñu commencé di rey nit ñi fële ay paysans ñuy dem ci seen tool ñu rey leen kii romb ci tali bi ñu rey leen ñëpp ay civil lañu ñu ngi leen di rey ba tey waaw est-ce que loolu yoon la bu dee ku wut jàmm nii ngay def ba pare ñu ñëw ci livre bi ñu wax noonu ni dafa am ki ñëw pour publier benn livre fii Sénégal ba ñoom ñu bañ ko ah bon lu tax ñu bañ ko parce que dañoo bëggul nit ñi xam li xew lan mooy problème Casamance la ñu bëgg nëbb nañ ko et pourtant seen kilifa yi sax ñoom xam nañ ko bu leer nee nañu Casamance kenn mësu ko intégré ci Sénégal ñoom loolu la ñu wax ba pare ñoom Macky Sall di naan soo ma wotelee dama lay intégré pour définitivement Senghor di naan boo ma wotelee man dina la jox indépendance mais xool ma loolu kon fan la Casamance bokk ak Sénégal fan te ñii wax ni Sénégal ak Casamance dañ koy intégré ci Sénégal wallaay nañu génnee décret boobu waaye France moo ko def wala Sénégal moo signé décret boobu pour ñu boole Casamance ak Sénégal nañu ko wax mu leer parce que ñun lu ñu xam ñun décret bu France signé mooy décret bi nga xam ni bu ñu sosee Casamance ndax mën naa ko waxee noonu ah waaw mooy décret boo xamante bu ñuy naan décret du 12 octobre 1882 boobu la ñu délimité frontière u Casamance depuis ci Atlantique bi jusqu'à la Falémé frontière ak Guinée Conakry ak Mali ba pare mu am encore convention boo xam ne boobu France ak Portugal ñoo ko signé ndoo mooy convention du 12 mai 1886 waaw un an après disons la conférence de Berlin moom en 85 la ñu ko def waaw mais léegi fan la ñu intégré Casamance ci Sénégal depuis kañ la nañ ñu ko wax. léegi SG ci wàllu jàmm jooju premier ministre Ousmane Sonko ñëw ne fi yëkkati nañ ci ay kaddu yéen ban jàngeen bi am ci kaddu bi. gis nga kaddu yi mu yëkkati nii sax ci biir politique la ko def ci biir campagne électorale est-ce que daf ko jar. kaddu campagne la. kaddu campagne la ñoom kaddu campagne la parce que bu ñu gisee franchement dafa métti ñu bëri nag beaucoup de Casamance ci nu mu génnee nii te moom nee na problème bi daf koy kii ci suuf. waa ci sutura léegi mu ngi nuy fësal na ko ba pare di joxe histoire ne Jacques Charpie moo ne dañoo intégré Casamance Jacques Charpie fan kañ la ko wax li Jacques Charpie wax yëpp ay fen la yëpp du yoon ba Abbé Diamacoune ci boppam moo corrigé Jacques Charpie ba mu bindee livre bi Casamance pays de refus moom muy sukkandiku ci loolu li nga xam ne loolu ay fen kese la waaw moom Ousmane Sonko dina def noonu Casamance yi ah
dañ la déggoo aussi parce que nee nañ ci wàllu jàmm jooju sax yow nee nga ci tubaab nii il faut ñu am table boo xam ne mën nañ fa dajale ñëpp waxtaan. bu yàgg la waroon a nekk di abe sax na woon fii yooyu sax abe demandé woon na ko waaw parce que ñun indi ñu xeex bi ki ko indi ñëpp am nañ ko bi xeex bi ñëwee ñoom continuellement loolu xeex bi lañu def ne ñoom xeex bi mooy indi jàmm waaw ba léegi nii jàmm gisuñu ko te gis nga fu ñu toog nii ñu ngi toog si ay braise la situation de ni paix ni guerre dafa wóor bon léegi comme ñoom dañu ne amoon nañu avantage militaire moo tax jaratul sax pour waxtaan ñoom dañuy dérouler seen politique économique ay waa bisimilah. donc livre boobu kenn waru ko tere. kan war a tere livre bu fekkee ne ñoom ay démocrate la ñu. fekkee ne ñoom ay pays de droit la ñuy wax noonu. mais livre boobu lu tax ñu koy tere. laaj bi mu jógee mooy. est-ce que aujourd'hui yéen lan ngeen di dénk état bi tey ci wàllu woowu pour que véritablement. état bu buggee jàmm am fii jàmm boobu nañ ko sukkandiku ci dëgg dëgg ak justice waaw mais bu dee ci ay fen la du wéy. est-ce que yéen pare ngeen ñeen bokk ci table ronde bi. mais table boobu ñun ñu ngi ko wut depuis jamono Abbé Augustin Diamacoune Senghor waaw ba léegi ñu ngi koy laaj ici il y a un bureau national kon dafa am aile civile bi fi nekk bu dee ñoom dañuy def pont aérien ñu ne dañuy dem seeti ñi nekk ci àll bi nañ dem fekk na ñoom loolu mooy tax ñu régler problème bi nañ dem mais ñun ñu ngi fii di leen di xaar. sama naataango bi mu may waxtali yow aussi est-ce que yaa ngi doon diggal ni léegi nii Macky Sall mi wax ni Casamance escroc lañu. mais yow bu fekkente ne ñoom Casamance yi vraiment dañ ko defoon ci jom yow mii nga xam ne yow Casamance nga jógee kenn di la jox rôle moom mu bàyyi nité bi maanaam doomu Sénégal defuñu rôle boobu ñu jox la yow rôle bi yow ñu jox la ay milliards nga ñëw di corrompre say parents ba pare li ci des moom loo ci wuti du xaalis nga ci wuti et alors lu tax Macky Sall ne leen ay escroc la ñu xam ne lu tax. ñu ngi lay gërëm di la sant. xam ne lu tax voilà.